Cheikh Super Diamono mel na mu Géejawaay ak Armé bu benn barak Géejawaay mooy war a bëre ak benn barak sama nijaay mbir am na de lu xewati ah fan ci mbir am na de sama nijaay lu xew ñaari mbëri li ñu yaakaaroon daa mel ni feeñut de loo yaakaaroon yow man de jàppoon naa ne am na koo xamante ne bu simee ko dañuy jàpp ne moo ëpp doole fuuf waa kenn ki kooku ci yaakaare woon ah mais xoolal ñaari état yi rek sama nijaay ah ñaar ñi day war nañoo mën a neexoo de ndax Cheikh Super Diamono boo xoolee waaw war naa mën a indi doole parce que Cheikh nag Cheikh boo xoolee waaw yaramu Cheikh boo ci dépendre mën ngaa juum ah waay jërëjëf sama nijaay parce que Cheikh yaram bi c'est naturel nii la mel maa la ko wax voilà Cheikh Super Diamono yaramam moo mel nii dama ko waxoon Armé waaw ne ko Cheikh Super Diamono Pape Ndoye waaw voilà Giri 2 bul basé wu ci seen état non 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 lii nii la leen yàlla maanaam lii état la lii seen état yi la waaw bokk nag forme yi non lii forme la di moins lii mooy seeni forme état yi nag Cheikh su bëree li nga gis ci forme am ak su bëree état bi du benn yaram bi moo mel nii Armé nag ku ne xam na ne yaramam ba nga ko xamee ba muy dugg làmb ba tey yaramam dafa mas a dagg mas a tracé wu loolu ay ci ay doomu aadama la ci ay nit la ci ay bind la yàllaa koy def parce que Cheikh bëri na fi façon combat bu ne fii ci arène bi te it yaram bu maanaam yaram bii lay indi du ak néew doole du ñàkk entraînement bind la Armé nag macha allah wax dëgg yàlla yaram bi def na ay tablette waaw loolu nag waaw Armé parce que loolu yàgg na ak moom Armé yàgg na ak physique bii waaw mu ngi noonu xam nga yaram bi yàgg naa mel nii ndax Armé rek xam nga lamb doy waar rek bàyyi jiili waaw waaye xam nga ne Armé mii Armé Iba Mar waaye Armé mbooloo mi ñëw waay daan génnee méta bi oh jiili moo tax lamb day suul ndaanaan jiili lamb dina génnee ndaanaan waaye dina suul ndaanaan billaay wallaay ndaanaan boo gis bu génn ci kaw ndaanaan la jaar te kat du doon sëg yaafus kat wallaay déedéet yàllaay ñëw ki dogalam rek waaye xam nga ne Armé mii heure bi waroon naa fekk ñu naan la Armé ngay fay ko ay 50 wala ay 60 de millions mais nag malheureusement waaye nag heureusement sax la ñuy wax parce que mu ngi ci biir di compétir te ne maanaam di fekkee di tal rek daa am solo loolu rek kenn amul njëgam ñu ngi leen di présenté sama nijaay ñu bàyyi présentation ñu déglu Cheikh Super Diamono gis nga ko 15 bolok la jël non da Cheikh ci boppam a bëri mbooloo ba pare jël ay bolok may ko yenn mbër yi nga xamante dañoo war a bëre fii tey Assane Ndiaye lan moo tax nangu ta bàyyi Cheikh xam na li ci ne waaw boo xoolee combat am yëpp Assane presque moo koy tëgg loolu nag ça veut tout dire xale la boo xam ne day andi mbooloo ñi mën a te day bëri 5 millions billets de xale bu ko mën a jënd waaw 5 millions nag moom jàppale na lamb de waaw kooku presque jënd na kasem waaw presque oui ay ca arbitre bi mi ngi wax ak ñoom ñaar li règlement bi nangu ak li mu bañ sama nijaay waaw Cheikh Super Diamono moo la woon ginnaaw ngembo Fodé Doussouba waaw ngemb lii nag ngembul cosaan la ngemb waa Fulaadu la ngemb Ama Balde waaw lii boo ko gisee sa xel na dem ci Ama dégg naa Fallaye Balde nii la daan Fallaye Balde Sil Balde Armé nga jàkkaar lool Cheikh Super Diamono moo la woon ginnaaw waaw moo gën a ñuul moom Cheikh grand combat bee ngi nii moo jóge Géejawaay Armé jóge Yëmbal Armé ma ngay léew waaye ma ngi koy bàyyi xel Cheikh changé na pied waaw pied droite la ak pied gauche léegi Armé jiital pied droite Cheikh jiital pied gauche Cheikh a féete càmmoñ Armé farendi joor waaye sama nijaay yàlla bu dóor mu daanu am waaw lu ne mën na cee am ndax heure bi dem dóor mu daanu am na fi dóor mu daanu bu bett ñëpp warulaa bett nag lambi dóor gars yi ne dóor mu daanu du lu nit di indaale waaye luy xew la dogalu yàlla lambi dóor mu daanu bu mu la ci bett kii lii loxo yi dem Armé concentré wu na sama nijaay waaw moo ko war parce que nag dem daa am lu ñu dund heure bi démb ñoom waa Yëmbal Malika benn baraak ba Kër Massar Buuba la Petit Lo dóor mu daar kon tey Armé moom moo war a jubbantiwaat rang yi ndax ginnaaw parcelle bi seeni rang xawee jaxasoo dimanche ba lay passé Petit Lo moo ñëw jubbanti ko démb Yëmbal seeni rang jaxasoo tey Armé la ñuy xaar ndax dina ko jubbanti wala Cheikh day delloo buum ca booy ba la Sa Thiès defoon mu ñëw feetli ko dimanche comme tey ñu yónni yàgg lu yónni yàgg
Cheikh ma ngay léewtoo waaye léewtoo bi yëpp daa bëgg loxo Armé jóg mu daw jiwaloog loxo bi waaye Armé xam na ne Cheikh ci tànkam mi la jóg. waaw loolu moom na ci di bàyyi xel ndax Cheikh mbër la boo xam ne daa mën a bëre dóor nag da koo mane da koo mane gis nga jokkaas la ko bëgg a def loo loolu yëpp gëmu ko sama nijaay xeex la ko bëgg a def loo walaay gëmu ko xeex la ko bëgg a def sa loxo droite bi buy jóg Cheikh di la jël Armé dóori na ko dóor Armé day xeex dóor na ñoom ñaar fi mu toll nii ku ci nekk mu ngi liir sa morom waaye boo xoolee dañoo seen taxawaay yi waaw ni ñu taxawee dañoo dandante dandante waaw lan mooy dandante sama nijaay dandante maanaam ñu xaw a jege jëli na ko gis nga dandante andi lële jëli Cheikh lam doon jëli ñorul jëli na ko la mu doon jëri dandante xabal ba mooy dul taxabal Armé Cheikh da doon tibbi Armé gis ko génn waaw waaye taxul Cheikh bàyyi loxo droit loxo góosu Cheikh ba jàpp na droit ba lay wër fu mu ko yóbbu Cheikh a ngay wër Armé di ko bañ na placage day bañ na day bañ de da koy yóotu mu bañ waaw da koy yóotu placage Cheikh a nga koy xëj Armé dóor ko tànk ca suuf mu tëb loola waaw dañuy bëre ñoom ñaar waaw ñu nga koy jeex ñu ngay jeex bëre ñoom ñaar dañuy wuree ci bëre dimanche heure bi Ada Fass ak ma seen daagu fi wallaay dëgg la sama cey lamb ku aye fegal yow mii ku aye fegal ku aye fegal ji lii jël na ko yóbbu laa ilaaha illa dem na moytu Cheikh faw mu moytu at na sama nijaay Armé daanaan la de da koy kot kal Cheikh li muy def ñorul Cheikh li muy def ñorul Cheikh action yi muy tante ñorul dafa mel ni daa bëgg a jeexal combat bi daar boobu wóorul daar bi wóorul bëre da ngay def lu ñor appel yi muy def Armé du mbër mu ndaw déedéet Cheikh a ngay force Cheikh da koo bëgg a force action puisque force bi ngay force gën na ci bu ko defee bu sàgganee mën naa daanu bu ko bet waykat ba ne woon na bu ko forcé wóorul ci lu mu mën a doon kon kenn du forcé dara déet am na loo xam ne de su ko forcé kon lépp looy am ci naxtaan nga koy amee am na yees war a forcé waaye am na yoo xam ne moom de su ko forcé dóor dinañ ko forcé dóor ka ngay dóor boo koppee doole song dinañ ko forcé song ka nga bu song ma leeree buntu bu feeñee war ngaa mën a forcé waaw nga forcé dem jëli kon forcé am na fu mu gën ak fu mu gënul am na fu mu baax ak fu mu baaxul mairie parcelle bi nga yaakaar Mansour Ba mënul forcé déet mairie parcelle jarul forcé Mansour Ba waa parcelle bëgg nañ ko te ñu ngi ko koy wan Cheikh Armé lu muy def nii yow Armé li mu bëgg a def wóorul Armé loolu wóorul de Mansour Ba waa parcelle bëgg nañ ko di Mansour Ba waaw la muy def la ñuy soxla maire di jege askan wi waaw joxay fourniture waaw hôpital yi nga taxaw waaw njàng mi waaw ku feebar waaw di football ak ñoom waaw dimbali ASC yi xar na ko da koy daan jël ba day rëy xar na ko géppen super jamono daan na xar géppen Cheikh super jamono daan na xar géppen la ko def waxoon na ma ko Babacar xar géppen daa mën a waxoon na ma ko Babacar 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 xar géppen la ne woon na ma dinaa ko daan ci bëre jili lii mooy xar géppen waaye lan moo dal 100% waa 100% yëmbal bi daanu nañ démb daanu nañ tey Armé waa yëmbal kay lu xew yëmbal daanu ngeen démb daanu ngeen lu xew yëmbal général Malika leen dam général kay ana Bouba lu xew looloo jërala mbaadu lu fu dugg Papa Dia yaa ci des dimanche yaa war a bëre dimanche Papa Dia muy ñëw Papa Dia mi toog dimanche yaa ci des Fatma Dia laaj na Papa Dia Papa Dia ngoongu tëju de dimanche moo ci topp daa waaru dimanche yaa ci topp lii mooy jaaxle yaa sës ci dee bi lii mooy jaaxle bëre ngeen samedi daanu bëre dimanche daanu Babacar dimanche bi di ñëw yéene bëre waat ñoom ñooy bëre waat Papa Dia yaay bëre waay 100% ba yëmbal 100% bi yëngu na 100% ba mbaa du mujjee tax déet Babacar déet bëre daan ak daanoo ci ànd Fatou Lawbe ana waa tournal yëmbal waa Jallo waa Tali Jallo tournalu yëmbal Uma moo daan tey kii balal ma ci mikaay ba ka ca cummukaay la yow ma nga jooy ka ca cummukaay la daa tëdde wet ma ngay jooy ndeysaan kii daa tëdde wet la tëdde waa daa am lu ko bet tëdde na wet nee na nii waaye lamba tëdde wet jiil tëddaay bi mooy ngalañ lii mooy ngalañ déedéet daa tëdde wet daa tëdde dafa wet gut ngalañ daa suunu waa daa suunu waaye buubaa ngi waay buuba kaay buuba
waa félicitation di courage. dëgg la village. démb ak tey métti na trop ah. waaw métti na trop suñu. ñàkk ko démb ñàkk ko tey. ñàkk nañ ko démb ñàkk waaw dañu santaat yàlla rek dañu santaat yàlla bu baax lépp lu am rek yàlla la. lan nga yaakaar ne mooy indi moom mooy jafe-jafe bi carrément. non du dara barke alxuraan lu war ci làmb yëpp ñu ngi koy def barke alxuraan ñu ngi entraîné ñu ngi liggéey ñu ngi def lépp. waaw dañuy ñëw ak suñu jaam ak pexam yàlla dogal ñu ngi ñëw daal ñu ngi ñëw. tey Géejawaay non nice bëri nga combat bu metti daan nga jël bu rëy ñu ngi lay féliciter. bisimilah maa leen di ziar di sant yàlla bilaay combat yi